njàqare ci réewum Sénégal gune fi faax du leen nag lu dul ay wopp yu dul wàllante waaye nag li mu far ci ay bakkan jéggi na day lool bu ñu doyloo ci gëstu bi nga xamante ni journal enquête xëy na rek daal di koy becci subaak tey gile ma ngi ko daal di rootee nag fudul ci forum Galien da nopp jataay waxtaan bu ay kàngam daal di seex tëjtal ga ci kilifteefu ki nga xamante ni moo di son excellence président de la république Macky Sall mbooleem ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo aju ci loolee ci wàllu ko yeete gi ak it nag lépp loo xamante ni moo koy xeex loolee gën nañ ci wane ak takkuwaat geneen jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ci wéy di loru te néew ci doole lool enquête yi ni kaay dee su ko bàyyi ko gum ma nga xëy rek daal di becceekuwaat ci këru liggéeyukaay genn ko dal nag amu ci du nag ay payoor yuy daal di tardé waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi seen ko ñàkk xajoo ci seen diggante ba ci sax diggante njaatige yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo di liggéeykat yi loolee moom nekk na mbir moo xamante ne ni lee bu dakkul bu nekk wàllu ko këru liggéeyukaay moom dana daal di fanqu ci réewum Sénégal ndax amul genn ko jubo guy tax loolee war a mën a jur ak koom ab lël buñ ci doon amal donc sottandiku wane na tamit li nga xamante ni moo di rëddigeek ñàkk dal gi ci barabu liggéeyukaay yi nekk lu ñu war a joyantiwaat ci réewum Sénégal googee gët yëpp a ngi ne ko kaw ci àdduna wërngal këpp du len nag lu dul wàllug pétrole bi ak barigu yu njëkk yi ñu war a tànq las yu ni kaay ne ndorteel ga atum décembre lay doon ci ndimbalul nag kër gi nga xamante ni moom la ñu wax West African Energy ñoom nag fi mu toll ni lee takk nañu seen alal ju takku fas yéene ko dugal ci boobile pétrole duy ko ci seen i mbànd ngir rek togg li nga xamante ni moom moo di wàllug courant bi ba mën ko yéwénal ci biir askan wi méngoo ko tamit seen i bëgg-bëgg su fekkente ne danañu sàmmoon tekk moom nag mooy li gën doon luy méngoo ko seenu ko dundin ci la ñu fal seen atu yéenikaay bi doon Le Quotidien président Macky Sall la daal di bind ne ma ngay doole la ko kàttanal ki nga xamante ni moom moo di ab mbërëm du kenn ku dul Amadou Ba ne nag ci yoonam moom bëgg faa gis kenn Le Quotidien yéenikaay ne loolee nag daal na ciy jóg ak yees laatug li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi daal di koy feddliwaat kóoluteem ngir rek mu daal di jiite gouvernement bi mujj ci ak nguuram di def ak dindi ak buñ ko tëggaateek ñi nga xamante ni daañu dugg ko génn tamit bés bi le jour yi ni kay ne président Macky Sall day tey indi kii di Amadou Ba def ko ñeeyu xarem ci présidentielle ci atum 2024 yi fi daal di dëgmal mu doon itam mbir ma nga xamante ni moom daanaka tiitulul benn yoon ay opposant naataangoom bi fi woon doon Boun Abdallah Dionne bés bi le jour yi ni kay ci la ñu fekk ay kàddoom muy mel ni kuy artoo ko dànkaafu jëmale ci président Macky Sall jàpp ni kii nga xamante ni moom moo di Amadou Ba mi mu bëgg a def façon ngarawam duul mooy ki koy tiital te tey fi tey moom la def wujj ci géew politique bi ngir gàllankoor ko ci yoonam ba du dégg monsieur le président ba du Ousmane Sonko moom wërsëgam dafa daal di dàqu ci palais ba loolu li nag bu ñu doyloo journal L'As ci lu ñu daal di xëy jàng ne tàkkuute fam jëm ci wàllu ko yoon ak fu mbax na doone benn ci anam gu kawe lool ngir rek ñu daal di koy delluwaat ay sañ-sañam waaye tamit dellu si waat li nga xam def nañ ko jëm rek ci daal di koy far ci wàllu ko mbindu mi ak lépp lu di wàllu ko liste ak élection L'As yi ni kay ni dañ ko daal di gàntal source a daal di tënk ni Ousmane Sonko nag ay géntam lépp mujj na tabbi géej boobee lañ fa jaaree daal di soobu ci arène nationale nga ba sunu lomb yi ni kay combat bi ëllëg waax lu lomb di ko bégee diggante Zoss ak Ada Fass lay doon mu nekkit nag ab combat bu am day lool ci saison bi ñoom ñaari mbër yi seenup natal ne dàng ci yéenikaay gi ak it nag ku ci nekk la nga jot a def ni ay jaloore doon ay ngonal ci biir arène nationale yéenikaay gi ne Zoss nag mi ngi toll ci fukki ndam ak ñett fukki yoon ak ñett tamit dégg na ko muñal ak juróom-ñeenti at yoo xamante ni le da ci doon naan ngelaw waaye tamit bu ñuy fàtt ne juróomi yoon toftalante na ko di ci am ndam Ada Fass moom mi ngi yem ci fukki ndam ñetti jël kii di Zarko moo ko dégg loo muñal seen convocation jot nañu ko ci lamb gi Zoss ñeenti waxtu bu tegale ñeent fukki simili ak juróom ginnaaw fukki simili ak juróom yemoo ko juróomi waxtu ji ngoon la fay Ada Fass war a yëgsi bu ñu tënkoo ci yoon